andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance ndax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu Barthélémy Diaz c'est un envoyé spécial de Macky Sall dama bëgg ngeen am taxaw leen ngeen dégg taxaw seetlu parce que masiba naaru laay bi xew démb sénégalais yu bari ma gis ngeen tàcc voilà li ko dal ak Sonko voilà non lii ñoom loolu lañ ci bëgg communication boobu dafa important pour ñoom loolu lañ ci bëgg faites attention def leen attention Barthélémy Diaz saa bu génnee rek dafa ñëw pour légaliser ñaawteef boo xam ne Macky Sall mi ngi koy def jëmale ko ci Sonko ëllëg ak si biir Macky Sall moom lay jël comme exemple laa leen di jox bu ndaw gis nga Barthélémy Diaz bi ñu dem indi kaam nii nee nañu wala cassation xaw ma lan ak lan nee nañu confirmé nañu daan nangam xam nga lan mooy xew pour seen caaxaan yooyu ñu jël ko ñu ne dañ koy baaxee Sonko voilà gis nga daan nañu Bart daan nañu Sonko donc lépp benn waa dëkk bi lañu kii rek Bart n'est pas candidat présidentiel Bart n'est pas aimé par quelqu'un Bart n'est pas le choix des Sénégalais Bart n'est pas crédible Bart n'est pas sérieux Ousmane Sonko est un candidat présidentiel Ngagne Demba Touré ku bëgg a dem nga déglu live Ngagne Demba Touré bi ak ni mu faram pàccee maanaam ni mu tojee yax bi ci kaa bi nga xam ne amul benn daan bu mën a tere Ousmane Sonko doon candidat amul dara loo xam ne ñoom mën nañ koo yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko pour mu doon candidat amul mais bu ñu jaaxlee lan la ñuy def dañuy génnee ku mel ni juuda maanaam le prostitué politique juutal ko jox ko ay millions ne ko demal nga dof-doflu naanal sangara ba mandi parce que yow boo naanee da ngay saw sa tubéy demal nga naan ba saw sa tubéy nga ñëw ci télé bi di toog di wax waxi dof après waxi dof yooyu xale yi dañ koy jël daw ak moom waaw yal na la dal waaw yal nañ la jàpp pendant ce temps vous n'êtes plus focus vous n'êtes plus concentré sur le projet Barthélémy Diaz Macky Sall moo koy yónni tout le temps saa bu génnee rek dañ koo yónni coïncidence ngeen ko tuddee que chaque fois que ñu war a wax lu bon ci Sonko ñu war a jël lu bon jëmale ko ci Sonko kan mooy génn Barthélémy Diaz mooy génn nekk ci télé bi waaw dañ ma bëgg a jàpp waaw xam nga man li ma ko waxee woon Sonko sama xarit la waaw moom waxoon naa ko na xaar na jox Khalifa moom mënul nekk candidat waaw gars yi dañ koy gàllankoor waaw nangam sangam waaw léeg-léeg waaw wala xam nga man Sonko doom nday wala man sama doom nday xam nga man daanaan laa man daanaan xam nga man daanaan bàyyi leen seen caaxaan yooyu Bart c'est pas un sérieux Bart bu jógee Sénégal sax ñëw Amérique caga yi la fiy nekkee di laal ci hôtel yi fu ne mu dem fa mandi ba saw ci tubéyam Bart du nit bàyyi leen sénégalais yi bu Bart di wax ngeen jëlee ko au sérieux Bart n'est pas un individu qui est normal ñun mbetteel bi ma am rek man ndeysaan naqar bi ma am rek j'ai failli le croire naqar boobu laa am man tuuti ma gëm ne voici le duo qu'il nous fallait et j'ai oublié le cas Thomas Sankara et Blaise Compaoré automatiquement ma fàtte loolu ma ne lii mooy duo bi nga xam ne moom la ñu soxla Bart c'est un monsieur France Afrique Bart doomu France Afrique la Bart doomu xaram la Bart daraam baaxul Bart baaxul ci kër baaxul ci àll bàyyi leen saa boo leen déggee Barthélémy Diaz di wax ngeen ñëw di ko déglu c'est un imbécile Bart il est payé pour continuer à faire du mal à Sonko Bart du arrêter Bart va continuer bakkanu Sonko moo leen yitteel bàyyi leen ñu focus ngeen toog benn imbécile laaj leen seen bopp question balaa ñuy wax kaawu Sonko bi lan moo xew Bart moo génn ne voilà woo nañ ma justice voilà xam nga lu tax pour ëllëg ak si biir bu ñu defee seen caaxaan yi woo Sonko kenn du kaas dañuy ne waaw vraiment gars yi gis ngeen de
so Bart la ñu njëkk woo après ñu woo Sonko donc dara new ci voilà justice rek moo nekk def liggéeyam daal xam nga c'est pas le cas c'est pas le cas c'est pas le cas ñun ànduñu ak ay nit yu gëm justice ànduñu ak ay nit yu gëm justice xam nga ñoom lan la ñu bëggoon def dañu bëgg a jég justice def ko bras armé pour ñoom juge yi nag mu am ci yu am dignité nee naa leen tey ci suba rek maa ngi wax ak benn kilifa de la gendarmerie kilifa laa koy tuddee ah nit ku jub ci gendarmerie ku bàyyi gendarmerie ñëw toog Amérique fii bàyyi dafa maanaam bàyyi gendarmerie retraité wul de moom moo bàyyi dafa bàyyi démissionné ñëw parce que dafa nekkoon ci position bu sensible position boo xam ne xaalis la liggéeyal na nag ay kilifa ci réew mi bugguma tudd turam liggéeyal na kilifa bu ne ci réew mi jege kilifa bu ne dinaa ñëwaat ci kaama dinaa ci ñëwaat liggéeyal kilifa bu ne xam nga lan moo ko dal son seul crime est que il est transparent fi muy liggéeyee lépp lu xew day ne dama soxla kayit preuve ñoom bëgguñu kayit est-ce que xam ngeen dama leen di jox dara est-ce que xam ngeen ci nguuru Moussa Fall bii y a un Sénégalais boo xam ne dafa jënd ñaari conteneur ci aéroport bu Maguette ba est-ce que xam ngeen ne les hommes de Moussa Fall ils ont transporté des documents des milliers des centaines de milliers de documents de la gendarmerie ñu yóbbu ko ancien aéroport ba taal documents ya ba taalaale conteneur waaje ñoom c'est des criminels c'est pas des personnes qui aiment ce pays du ay nit yu bëgg réew mi du ay nit yu bëgg réew mi ils ne sont pas ils se pensent intelligents mais ils ne sont pas intelligents ils se pensent normal mais ils sont anormaux ils se pensent très bien mais ils sont mauvais may na Sénégalais yi focus leen on est arrivé et on va arriver à bon port gis nga lii Ngagne Demba Touré di wax wala yeneen nit ñi nga xam ne ñoom ñoo def loi justice di wax Macky Sall bu amoon lu dëgër loo xam ne mën na koo toppee Ousmane Sonko du dem activer xawma contumace contumax yefu caaxaanam yooyu wiiri ba càng wiiri ba càng wiiri ba càng loolu la def day que les Sénégalais focus waay focus leen xam nga mbiru Ousmane Sonko du mbiru caaxaan du caaxaan Ousmane Sonko ñi ko jéem a yàq yëpp yàqu nañu ñi ko jéem a rey yëpp dee nañu ñi ko jéem a gàllankoor yëpp gàllankoor nañ seen bopp ñi ko doon barricade yëpp barricade wu nañu ñi ko doon sosal yëpp feeñ nañu loolu mooy dëgg c'est ça la vérité xam nga quand tu es dans un pays normal et que tu es entouré par des personnes normales doo tiit dinaa leen wax dara ñu bari dañ may laaj question bi waaw grand Ousmane Sonko waaw projet bi nangam xam ngeen luy projet un projet c'est planification ou benn affaire la buy waaja booy préparer pour defar ko ça c'est le projet ok comme tey exemple bi ci gën a yomb ma jox leen ko projet mooy tey ma amoon projet tabax kër ok projet tabax kër voilà donc boo amee projet tabax kër bi jiitu ci projet yi mooy da ngay ut architecte mooy comme Atepa Goudiaby c'est un architecte puis waaw léegi nga dem architecte bi daf lay dessiner kër gi daf lay ne projet bi lii la architecture baa ngi nii bu dee terrain de foot la bu dee stade la ak lu mu mën a doon projet la léegi projet boobu boo ko tabaxee bu architecte bi designé jox la képp koo mën a jox architecture boobu
même bu dee xale bu am 2 ans bu am tuuti xam-xam mën na koo lijjanti. Donc Ousmane Sonko loolu la ñu jox il nous a donné un projet de développement du Sénégal, un projet de développement du Sénégal loolu la ñu Ousmane Sonko jox. Donc ñun lan la ñuy def projet boobu dañ koy jël pour développer Sénégal. dama dégg yenn naafeq yi du ma leen wooyee xarit ay noon lañu tey laa bëgg a leeral loolu nag ay noon lañu ñun ndeke bari nañu ay noon ci suñu biir yàgg nañ ñu ko wax nag ñu ne la booy xool sa noon gestul bul sori te dinaa ci ñëw def benn live bu tàng jir fan yi incha allahu rabbi ndax dama gis ñenn ñi ñu tuddee seen bopp activiste tuddee seen bopp ay nit yu bëgg Sonko damay wax sénégalais yi ne ñooñu gëmuñu Sonko mosuñoo gëm Sonko te bëgguñu Sonko. képp koo leen gis mooy laqatu ci ginnaaw ay écran di sosal ñi wër Sonko di leen fenal di jël projet bii di ko jéemaane di attaqué di sos di duul kooku masute gëm Sonko loolu man maa leen ko wax man maa leen wax loolu man Ousmane Tounkara saa boo leen gisee dëmm bu toog ci réseaux sociaux yii di attaqué waa Pastef kooku masute gëm Sonko laaj leen ko lan mooy projet xam nga lan mooy projet mooy tas Pastef parce que jiitu xam nga déjà damay wax nit ñi lii lu bari mënuloo nekk nit boo xam ne démb yow yaay bras droit wu Karim Wade nga gëm Karim nga ñëw di ànd ak Karim di ànd ak Karim di ànd ak Karim bu subaa nga dem ànd ak Boubacar Camara nga ànd ak Boubacar Camara nga ànd ak Boubacar Camara bu ginnaaw subaa nga ànd ak politicien bi ànd ak politicien bi léegi xamatoo foo teg sa tànk xam nga ne pour ñu seetaan la fan nga mën a dem turu Ousmane Sonko nga mën a tudd nga ñëw nag tagg ay maamu Ousmane Sonko ba xale Ousmane Sonko yëpp adhéré ci yow gëm la après nag yow sa projet mooy lan léegi nga tas projet bi Ousmane Sonko taxawal. projet bi Ousmane Sonko taxawal boobu noo koy defee da ngay attaqué lépp lu ko wër loo xam ne dafa am influence pour ñooñu wëlbatiku ñëw dal ci kaw Ousmane Sonko. boo paree ci loolu nga dem xool ñi mu gën a wóolu te jege ko te wër ko ñoom tamit nga jaxase leen. Abbas Fall dëmm la Biram Souley day rey nit waaw kële yàlla ay lappatoo kii day ñam mos kii day fen ke gëmuñu Sonko dañu bëgg a tas projet bi ñaar la voilà rey bañ leen Sonko voilà lii ñun Sonko voilà xeexu leen rey leen nit voilà baw Sonko rek gëmul ndeyam Sonko yeewu leen il faut se réveiller am a gangster man gangster la man dama xam doomeeraam damay seen doomeeraam rek damay sentir doomeeraam ci deret benn groupe bandi boo xam ne ñoo takk taxaw tem seen projet lan la mooy ñu tas Pastef yeewu leen il faut ngeen yeewu réveillez-vous ce projet est plus qu'une personne ça c'est un projet yal nañu yàlla musal yal na Sonko dund 200 ans yal na am 180 ans mais Sonko te yal nañu yàlla musal bu doon ndogalu yàlla mu nekk ci mbedd wér péng dox dara jotu ko am lu ko dal nekkatul ci àdduna bi lu ñuy def dañuy lem Sénégal lakk ko jaay ko loolu la ñuy def on va plier le Sénégal et le vendre c'est ce qu'on va faire on va pas le faire on va continuer à diriger le Sénégal ndax Sonko ci boppam loolu la bëgg te loolu la gëm man Sonko su ma nee woon man Ousmane Tounkara projet bi man laa sudul man du keneen billahi wallahi tallahi lazim j'enlève mon chapeau je le jette dama koy ne du ma ànd ak yow parce que loolu c'est pas durable xool leen li dal Libi xool leen Mohamed Kadhafi bi mu dee lan moo xew Libi tas na li Paul Kagame nekk di def Rwanda nii bu ko dindiwul bu gaaw a gaaw mu entraîné yeneen leader ñu jël réew mi après moom bu Paul Kagame dee Rwanda dootul doxati Rwanda day tas man duma dox ci projet personnel man projet commun lay dox projet boo xam ne c'est durable naka ngeen di toogee ci ab réew ñu gëmloo leen ne waaw voilà lii moo xew Sonko mooy suñu plan A mi ngi dund mooy suñu plan B mi ngi dund mooy suñu plan Z mi ngi dund mais on va aussi se préparer pour en cas demain si Sonko a pris ce pays il a fini quelqu'un d'autre peut prendre et continuer le projet loolu mooy dëgg c'est ça la vérité
mais ngeen topp benn groupe bandi buy passer tout leur temps à insulter nos leaders du PASTEF, à les traiter de traîtres, à les traiter de voleurs, de menteurs. Et c'est des citoyens nobles qui ont un discours et un parcours. Diomaye fi Sonko jaar la jaar, Birame Souleye fi Sonko jaar la jaar. ñoom ñoo toog ñu créé nos parti bi te ndeysaan biñ koy créé le désintéressé Ousmane Sonko était dans son coin à lire son journal. ñoom ñoo ko interrogé ñu ne ko yow la ñuy def leader ñu def ko leader. C'est pas Sonko qui s'est automatiquement nommé leader. Mais pourquoi aujourd'hui nous venons fustiger ces gens-là, les insulter, les attaquer, les traiter de tout nom? ñooñu suñu bëggul woon Sonko nekk seen leader mais depuis dès là-bas dañuy bañ. Ils vont refuser. Maintenant Sonko est le leader de ce projet te Sonko képp la ñu gëm moom moo lead projet bi mais amul benn raison pour ñuy yaakaar ne ñi wër Sonko yëpp ay doomaraam la ñu ak ay reykatu nit ak ay traître. Traître mënta supporter Sonko li ngeen comprendre Sonko naa fekk mënta nekk ak Sonko déedéet. yéen ban xam-xam ngeen am yéen bi ngeen di ñëw fii ngeen ñu fekk ndeyam ñuy xeex bii ñu dooleel ko ñun indaale leen yóbbaale leen dem leen ndeyam ci seen case yi ngeen jóge xool ndax xeex bi dara dina ci wàññeeku. dem leen retournez dans les cases de vos mamans là et regardez si ce combat là va se lâcher. Non, ce combat va continuer. Combat bii dafay continuer. yéen naa fekk yi déguisé wu secrètement jóge ci yeneen parti politique ak seeni plan ak seeni caay-caay ñëw fii yéen ñëpp xam naa leen nee naa leen fii ngeen ma fekk alhamdulilahi rabbil alamin ndax boo leen ma fi fekkuloon ma jaaxle waaye fii ngeen ma fekk te kenn ku nekk bi muy ñëw bàyyi naa leen xel. Votre agenda c'est raté ngeen dem ci réseau bi yëpp feesal ko ay duuli audio. Voilà ñi ànd ak Sonko bu ñu moytuwul dañuy rey Sonko voilà gëmuñ Sonko ñaari projet. yow doomu xaram bi Boubacar Camara nga àndaloon maada fakka yow Boubacar Camara mooy sa mentor ba nga pare PDS yooyu yëpp jaar nga ci parti yëpp jaar nga ci. Après vous venez aujourd'hui nous emmerder pour nous dire comment on va diriger ce PASTEF. PASTEF dinañ ko diriger te bii lancement la li ma yor dafa bari lii lancement la de man dama ñëw toog ak yéen xam leen dajale seeni pexe yu bon yëpp denc sama poos di leen xaar ndeer man ku ma yéegul sa kaw rek man maa pareegul ku ma ñuusul rek damaa pareegul damaa ñëwagul ci yow. waaye je vais faire un live spécial maa ngi leen di xaar ngeen génn attaqué waa PASTEF attaqué suñu leader yi ma génn ma Dakar leen benn par benn ma jongalaat leen ba seen tuccu yi jeex. Les imbéciles là yéen vous êtes qui ku bëgg a dem ndey ci Macky Sall demal ku ñu fay nga yor sa projet sa planification demal ndeyam waaye Sonko du créer projet bi ñun ñu ñëw di xeex ci projet bi bëgg projet bi am ndam yéen ngeen yor seen agenda seen banditisme lakkatu ci ginnaaw ay écran ñu bari ci yéen seen kanam sax ñemewu leen koo wone ñëw di emmerder doomu aadama yi. Combat ban combat ngeen mës a fekkee ci diaspora bi allez nous donner les films ban combat ci diaspora bi yéen ngeen diriger wala xeex ko waxuma Sénégal je ne parle pas du Sénégal ah diaspora bi chaque jour man combat bu xew maa koy diriger maay jiite yéen ñiy wax ci Pastef ak ñi bon ak baax ban combat ngeen mës a diriger won leen ma ko ma gis. Allez me montrer les combats que vous dirigez. Les jeunes Sénégalais. Allez, yéen ñëpp yéen ñiy wax yéen ñi farak yéen ñi farul ak yéen ñi ànd ak yéen ñi àndul ak won leen mag ban combat la doomu xaraam yi ma sa diriger. Focus leen le 30 incha allah le président Ousmane Sonko ñun moom la ñuy topp ndigalam. topp ñu ndigalu benn imbécile ci réseau yi benn xaj nag laa wax ak jigéen yu perte yooyu jaaykatu concombre yooyu nga xam ne comme seen jëkkër yi seen
bandi doxul ngeen jël concombre yi di ko jëfandikoo jënd concombre ci ñoom sax masiba la imbécile yi ngeen doon waxoon naa leen bis bu ma ñëwee fii vous aurez des problèmes yow jaaykatu concombre boobu xaw ma da nga coiffé wu xaw ma da nga masqué wu réewande bi nga nekkee ci réseaux sociaux yi ak sa tuñ bi nii taatu fas dañ la ci bàyyi les salauds là vous nous emmerdez yow xam nga ne góor boo romb mu jàpp bakkanam salot tappale xaalisu jàmbur yi fii ba mu neex la nga def lu la neex woote fi ay projet lekk xaalisu nit ñi ñëw ci réseau yi di emmerder nit ñi di ko lëmbe di attaquer suñu leader yi duma ko mayati kenn dinaa ñëw jour bu ma fi ñëwaatee billahi wallahi tallahi kenn ku nekk ci yéen bu ma pare di nga xaru xam nga man wax naa leen ko lii lancement la maa leen ëpp nday fit amu leen fit parce que yéen mosu leen sax gis ginaar bu ñu rey waxatuma laa nit te man gangsta la when I tell you dama fekkee ay nit yu dee yu bari dans ma vie dama gis lu bari dans ma vie yéen vous êtes des petits fekkeewu leen dara xamu leen dara fen rek ngeen mën ak sos loolu mooy seen mojo loolu mooy seen tenue de travail fen ak duul ak sos voilà fen duul sos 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 voilà fen ak duul ak sos dafa defar ab réew fen ak duul ak sos Ousmane Sonko projet la indi comme ni ma leen ko doon waxee encore gars yi un projet c'est comme un architecte qui a dessiné un immeuble un architecte ne fait pas de construction architecte la moom lan lay def design lay def bu designer architecture bi ba pare mu joxe ko architecture boobu koo ko jox mën na koo tabax maanaam bu la neexee nga jox ko maçon bu nekk Fuuta maçon bu nekk Guinée-Bissau wala maçon bu nekk Paris wala bu nekk Amérique kooku bu ubbee architecture boobu bu amee tuuti xam-xam day mën a topp tous les traces qu'il faut pour construire cet immeuble loolu mooy dëgg mais un projet n'est pas seulement un projet qui est commun bu dee projet la boo xam ne tey dëkku lëmm lañ ko indi waxuma la projet personnel waxuma la nit rek ak projet moom xam nga man mën naa am projet ne tey lu may def damay tabax benn chantier bu ndaw damay tabax benn terrain de football mais Ousmane Sonko a amené un projet pour diriger le Sénégal te projet boobu Ousmane Sonko bi mu koy indi lu ko boppam su ko indiloon boppam kese projet bi du dem parce que loolu mooy lépp lu mën a dal Ousmane Sonko moom moo yor blueprint projet bi déedéet projet day am blueprint mooy lan mooy maanaam boo ko bindee yëpp ba pare day am document boobu projet bi am maanaam képp koy liggéeyandool yow sa adjoint ak ñeneen ñi la topp maanaam chain de command loolu la ñuy ne the chain of command chaîne de commande bi day am voilà ki jiite am ki ci topp am ki ci topp am ki ci topp am ki ci topp maanaam yàlla nañu yàlla musal ki nekk ci kaw bu fa jógee ki ci topp mooy nekk ci kaw kooku bu fa jógee keneen ki mooy nekk ci kaw kooku bu fa jógee au fur et à mesure chain of command loolu mooy dëgg mais toog ci ab projet ay nit yu xamul gàtt ñëw parti bi di doxal yow nga toog fële ci sa siège di laqatu di leen saaga ak xas ay di leen traiter de tous les noms de chat di leen wooye ay traître di leen wooye ay lapato ay nangam lu la neex nga wooye leen ay kilifa yoo xam ne ils se sont sacrifiés la vie yow tu n'as rien sacrifié ton petit bangala là est dans ton pantalon sacrifié wuloo dara tu n'as rien sacrifié du t-shirt du chemise du pantalon du slip tu n'as rien sacrifié du dërëm musuloo def dërëm ci projet bi 0 franc après tu viens nous emmerder tu sacrifies rien tu viens nous emmerder nous on a sacrifié notre vie pour ce projet donc du ñu nangu projet bi incha allahu rabbi benn nit yàq ko loolu moom je vous garantis les Sénégalais waatoon naa j'ai déjà waatal naa leen ko ci yàlla
ne duñu bàyyi benn doomu aadama yàq projet bi dinaa xeex ba duma deseeti bëñ dinaa xeex ba duma deseeti baaraam dinaa xeex ba duma deseeti nokki mais je vous promets que je me battrai te lu ma ci am jël j'ai peur de rien sama ginnaaw bandang ndax am naa lu ma lekk am lu ma naan te fu ma neex dem mais duñu toog bàyyeeti benn doomu xaram benn nit bu tekkiwul dara benn nit bu amul fit di ñëw fii di saaga nit ñi di manqué nit ñi respect yaakaar ne voilà ñu lu bari la ñuy def de dañuy ñëw xaritoog yow neexal la jege la di waxtaan ak yow pour ëllëg ak si biir bu leen attaqué bu ñu attaqué kilifa yi man aw ma xarit j'ai pas d'amis dans ce projet jikko bi Seydina Ousmane am jikko boobu laa am moo tax ñu mën a ànd mooy man bañkat laa damay bañ ba dee boo ma tëjoon ci biir kaso bi damay bañ boo ma tëjoon ci malet damay bañ foo ma dugal ci àdduna bi damay bañ bañkat laa bañ laa xam damay bañ ba faatu mais du ma toog fii projet ñu bind ko ay nit ñëw di bokk ci comploteurs yi di dugal ci suñu biir bopp yi ay ndoxu petit di ñu attaqué di perturber gars yi ba kilifa yi dootuñu ñemeeti sax jël ay dogal kilifa Pastef fii laay waxal jël leen seeni ay dogal saa yu leen neexee dogal leen doxal leen Pastef jël leen ko doxal leen Pastef nu mu leen neexee yéen la Ousmane mu sell mi wóolu teg Pastef seen loxo ndax battaral lemme yi wax noonu li sarankule dina battaral lemme je vais vous garantir que Ousmane masu leen gëm Ousmane yàgg naa jooytu doomu xaraam yooyu ñu ngi yàq parti bi man xam naa ci dara Ousmane yàgg naa jooy doomu xaraam yooyu di yàq parti bi yàgg na koo jooy Ousmane yàgg naa jooy loolu di ko jooy ba am jafe-jafe ñooñu bokk nañu ci li tax Ousmane Macky Sall ñeme ko am leen fit ngeen génn ngeen am fit wax sénégalais yi li ngeen gëm mais doo leen ko def vous allez vous cacher derrière vos écrans nous insulter matin nuit soir te man comme ñemewuñu ma borom gémmiñ googu mel ni tuunu fas la ñuy indi toujours waaw moom mooy gën a doomu yow bu ma rusuloon billaay bu ma rusuloon ñi nekk ci réseau yi bu ma jógee ci yow ah billahi wallahi tallahi yoomal qiyaam sax doo baax parce que amuñu fit góor bu amul fit toujours jigéen lay jiital jigéen bu ñàkk jom nag jigéen moom ñàkk jom paasewul nga am gémmiñ bu mbeppe sa ndigg leeg sa tuun gi tolloo nga mel ni baaw baab bu taxaw doorus jaay ci hôtel ya ba sa tuun gi xasaw amatoo kenn soxlaw la pa tubaab bi for la indi la France yow nga defe ne yaa teegal gaynde banaana yi nga war a jaay yëpp dugal nga ko sa tuun gi ba pare génne ko yow nga defe ne yaa teegal gaynde gi yow ku la ku jóg rek dama talul sa ndey billahi wallahi tallahi taluma la parfois je vous dis que moi je suis dangereux et vous ne comprenez pas du lépp laay bëgg du ñëpp laay bëgg a laal concentrez-vous focus le 30 gars yi ngeen jéggal ma nag sama xarit yi parfois il faut redresser les rangs parfois il faut les redresser te dañuy waxtaan ci suñu biir nag voilà parfois dañuy redresser rangs yi parce que mënuloo toog toujours di déglu ay vidéo yoo xam ne day jam ci biir xol ñuy attaquer ay kilifa yu baax yoo xam ne dañoo def liggéey bu jaggi dayoo ci Pastef ils se sont sacrifiés la vie Pastef ni ma leen ko waxee woon Ousmane Sonko dafa am lu mu jàngale discours et parcours da ngay xool discours bi boo ko dégloo demal nga toppi parcours doomu aadama bi loolu la Ousmane Sonko jàngale Ousmane Sonko loolu la jàngale nee na da ngay dem nga xool jaar-jaaru doomu aadama bi parcours te Ousmane Sonko ñi ko wër yëpp parcours bu excellent la ñu am parcours bu excellent Ayib Daffé Birame Souleye El Malick Ndiaye Amadou Ba
lim juum Bassirou Diomaye ah xoolal suñu frère bi Fadilou Keita nit dof tous ces gens là impeccables mënoo ci laal benn amul benn boo ci mën a laal bu la neexee sax nag nga dem ci dàmbuj nga xool Ousmane ñi ko topp yëpp ay nit yu am valeur lañu ay nit yu dem lakkatu ci ginnaaw ay nit xam naa lépp chroniqueur yi leen fi nekkal sax xam naa leen même chroniqueur yi leen fi nekkal billahi wallahi tallahi xam naa leen chroniqueur yi leen fi nekkal sax je les connais am na ñoo xam ne ñoom ak ay chroniqueur ñoo ànd ñoom ak ay chroniqueur ñooy waxante ñaawteef bu ñu def rek chroniqueur bi génn dem ci télé yi di def même ñaawteef dañuy ŋarale rek foo gisee ŋarale kat duul kat a ngi noonu foo jàppee ŋarale nit kuy ŋarale foo ko fekk naa fekk a ngi noonu raay fen raay dëgg raay duul raay fen raay dëgg raay yow naka ngay nekkee juif yahudi yow nga ne da ngay xas beneen jullit nga ne da ngay xas jullit ci ñàkk nekk jullit te yow yahudi nga yahudi wax la laaj de dem leen ngeen xool tur yi ngeen topp parcours yi yow nga noo nekkee yahud yow nga ne da ngay dem attaquer jullit jullit bu nëpp moo gën yahud jullit bu nëpp bu puuri moo gën yahud du fekkee xamuloo ci dara jullit bu nëpp jullit bu nëpp moo gën yahud donte bokkaale dafa xaraam bokkaale moo gën a bon ci li yàlla sàkk yëpp ci àddina moo gën a bon waaye respecté leen doomu aadama yi il faut nous respecter il faut nous respecter on n'a qu'à se concentrer sur ce combat bi ku ko attaqué dinañ la attaqué combat bi projet bi ku ko attaqué ak bu la neexee bu ma paree léegi nga attaqué ko 1 heure ma attaqué le 2 heures je vous promets man maa leen promettre indi leen ma vidéo bi ku attaqué projet bi 1 heure ma Dakar le 2 heures 1 heure ngay attaqué 2 heures ma attaqué la tu finis à 1 heure je reviens à 1h10 parce que dootuñu may benn doomu aadama jël suñu projet bi nasaxal ko duñ ko may kenn du Tunkara du keneen focus gars yi ñu ngi leen di ñaan ngeen focus mais focus bi gatsa bi ci la bokk gatsa bi ak fulla ak fayda ci focus bi la bokk man Ousmane yàgg na maa dégg ci loolu ndax man gatsa 1901 laa ko commencé man daanaka dama ko judduwaale man gatsa man dama ko judduwaale donc ku bëgg ñu focus rek ñu focus ku bëgg ñu gatsa ñu gatsa waaw loolu mooy réalité bi Juda comme ni ma leen ko doon waxee encore une fois Barthélemy est notre ennemi Barthélemy Diaz c'est l'ennemi du Sénégal voilà ennemi la ci ñun lépp lu ñuy toppee Ousmane Sonko ci Barthélemy Diaz lañ koy jaarale Barthélemy Diaz dafa bokk ci noonu Sénégal yi gën a grave te dama bëgg sénégalais yi ngeen di bàyyi loolu xel dee leen bàyyi loolu xel sénégalais yi nañuy bàyyi xel que Barthélemy Diaz du nit le plan de Macky Sall li ma leen wax benn yoon la rek ma waxaat leen ko Macky Sall benn plan rek la am plan Ousmane Sonko moom plan Sénégal émergent la waxoon déedéet plan émergence Ousmane Sonko mënul ci moom dara nag xam nga yàlla moom li ñuy wax toujours ñu ne la jaam ak pexeem yàlla ak dogalam Macky Sall mënul ci Sonko dara dama bëgg sénégalais yi ngeen yeew foofu laa bëgg a tëjee Macky Sall mënul ci Sonko dara
manul ci Sonko sa ñaari salaamaaleykum. xam nga nit da ngay gëm tawakkaltu ilallah, nit da ngay gëm te yàlla ci boppam mi ñu sàkk moo ne wax nañ leen ko toujours nee nañ leen doomu aadama ngay génn sa kër rek ñaan bi tawakkaltu ilallah la hawla wala quwwata illa billah. nee na saa bu jaam waxee loolu génn këram dana dem ñibbi si waat ak jàmm ak salaam, dara du ko dal. te yéen xam ngeen ne Sonko ku ko xamalul dara xam nga ne dafa gëm yàlla, maanaam jox na moom wax na leen ko, nee na leen yàlla rek laa gëm, bàyyee naa sama bopp yàlla. kooku Macky Sall mënta mën ci moom dara. Macky Sall mënta mën ci Sonko dara déggu leen ma de. Macky Sall mënul ci Sonko ñaari salaamaaleykum. imaginez tey le président Macky Sall fan ngeen yaakaar ne la nekk, fan ngeen yaakaar ne la Macky Sall nekk. Le chef de l'État a quitté Dakar ce matin à destination de Freetown. Le président Macky Sall participe à une mission pour restaurer l'ordre constitutionnel. Li président page du président la nekk de du sama xam-xam mi ngi nii page du président Macky Sall li mu bind la déglu leen li mu bind ngeen xam ne àndul ak sagoom. Le président Macky, le chef de l'État a quitté Dakar ce matin à destination de Freetown. Le président Macky Sall participe à une mission pour restaurer l'ordre constitutionnel suite à la crise post-électorale en Sierra Leone. Imaginez ngeen ñu ne Sierra Leone dafa am crise ginnaaw élection yi. Macky Sall nee na dafa dem Sierra Leone pour dimbali restaurer waat constitution Sierra Leone. ma ngay jalgati bu Sénégal moom mooy président Sénégal ma ngay jalgati bu Sénégal waaye ma ngay dem Sierra Leone pour restaurer ñoom seen constitution. xanaa moom bu paree Sierra Leone lay waaj a taxu. ah damay laaj waa Sierra Leone de mbaa Macky Sall investirul Sierra Leone yi. parce que si nous on est normal, comment se fait-il que nous on a un président, à noter le président sortant sierra-léonais, Julius Maada Bio, avait été réélu pour un deuxième mandat et à l'issue de l'élection présidentielle du 24 juin dernier, le retour du chef de l'État est prévu ce même jour à son départ ce matin à l'aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Le président Sall a été salué par son directeur de cabinet et d'autres personnalités civiles et militaires. Et yàlla ñun daanaan la ñu yor Sénégal de nee na moom du respecter constitution Sénégal du respecter justice su Sénégal waaye dafay dem Sierra Leone fexe ñooñu seen constitution baax fexe ñooñu ñu respecter li nga xam ne mooy seeni droit. mais ñun yaakaaru leen ne le gars là il ne connaît pas la signification d'un patriote. xam ngeen luy patriote mooy kuy dee ndax réewam. ñun ñii on prend tous les risques du monde pour notre pays yenn saa yi ñu ne lii may wax nii yëpp ak lii may def nii yëpp mbaa man bu ma dee sax du ma dem safara ndax yenn saa yi ma wax yu garaaw mais lii lépp ndax bëgg sama réew te yàlla ak yonent bi xam na ne sama réew rek laa bëgg du leneen. yàlla ak yonent bi xam na ne bépp combat bu ma combattre c'est pour le bien-être du Sénégal. léegi nag ki bind poste bi ci boppam moo am fulla ak fayda mu ne ginnaaw ba mu salfaañee constitution dëkkam Macky ma ngay dem Sierra Leone ngir jàppale leen ñu respecter seen constitution. kii mooy naafeq lii la borom poste bi bind mu ne kii mooy naafeq te wax na dëgg c'est la vérité parce que nag sëñ bi mbir mii da ngay yeggi dayoo mais damay woo Sénégalais rek ne leen restons sereins et restons déterminés nañu bàyyi dof yi ak seeni ay caaxaan te ñun ñu jël suñu liggéey sérieux. xoolal naafeq bu laal Ousmane Sonko li ma leen di ne yàlla moo fi nekkal nit. xoolal Ndella Madior dama leen di won benn vidéo boo xam ne le 8 décembre la ko defoon. le 8 décembre tey la lan le 22 tey la lan le 23 le 20 décembre bii passé wala le 21 la woon gisu leen descente bi xew kër Ndella Madior gisu leen ñaawteef bi ndaw si nekkee woon
ñoom kuy def ñaawteef rek Ousmane Sonko lay laqatu ci ginnaawam taxaw ci kanam di def ay nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko def ay ñaawteefam bu gaa yi waxee rek mu sànni Ousmane Sonko ay xeer déglu leen ñaawteef bi Ndella Madior def bi mu wax Ousmane Sonko déglu leen. Thank you so much as always. Now, with just weeks to go. gaa yi jéggal leen ma de baal leen ma ma ñëw fii ma tegal leen Ndella Madior ay caaxaanam li mu doon wax Ousmane Sonko dama leen koy tegal le 8 décembre la def vidéo bi ñëw di wax Ousmane Sonko ñaawteef boo xam rek indil na ko Ousmane Sonko Ndella Madior waaw ak reewandeem Ndella Madior xoola ak reewandeem mu ñëw di xas Ousmane Sonko wax ko lu ko neex lu ko saf wax na ko Ousmane Sonko Ndella Madior ana mu wax Bluetooth mi ngi nii voilà Ndella ñu dem ci Ndella gars yi ñu dem ci Ndella dégg ngeen ñu dem ci Ndella ñu dem rek ma indil leen Ndella ngeen xool yabaate bii nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal kii dafa yab daf ñu yab Ndella Madior ñu dem ñu déglu ko. gis naa ne nag moom pro Sonko yi yéen da ngeen ñàkk jom. So what can you do about it? teraange ba mu leen defal ci assemblée nationale bi ba ngeen am sa voté kii yu bëri conseiller leen ngeen dem ak wàllu. dégg ngeen Ndella déglu leen ma déglu leen Ndella mu ne moom moo conseil Ousmane déglu leen. moo leen di daal musuma gis loolu. parmi tous mes détracteurs il y a que des pro Sonko ci Facebook TikTok amu leen jom Ndella Madior nag kenn du ko xeex waxam naa leen doo leen bokk te doo leen bokk. xam nga lii mooy dëkk waxoon naa leen Ndella Madior est le prototype parfait de cette foutaise de gouvernement xam nga boo leen seetloo Sénégal ndeysaan ku am problème rek kan la leen di wax lay xeexal les pro Sonko xam ngeen lan moo tax loolu parce que les pro Sonko on a des valeurs loolu la de bu leen ragal titre boobu sama gars yi bu leen ragal titre boobu de titre boobu bu leen ko ragal naan wala waa Sonko yi ñoo bari histoire parce que waa Sonko yi ñoo nekk ci dëgg yéen a nekk ci dëgg boo nekkee ci dëgg ay sàcc rek wër la ay reykatu nit wër la ay planificateur ay defkatu ñaawteef ay defkatu lu bon xoolal démb et d'ailleurs xaar naa vidéo de retour parce que bii bi ma ko jotee dama ko yónnee ay nit ma ne vérifier leen ma vidéo bi te boo leen ko vérifier parce que toujours loolu lay def bu ma gisee lu ma doyul bu ma gisee dara lu ma choqué j'étais choqué ah dama déglu benn vidéo Amadou Ba j'étais tellement choqué que dama ko yónnee ay nit yu leen jege ne leen mais vérifier leen ma vidéo bi Amadou Ba moo génnee lu mel nii wax ko ci biir gémmiñam déglu leen. Si on gagne, vous allez voir le gens. Maintenant, si d'autres viennent, il faut avoir une autre politique. Il faut avoir une autre politique. Et c'est vrai, vous avez... Si je gagne, vous avez vos maisons et si d'autres viennent, doo leen am dara
voilà man vidéo bi partie boobu moo ma ci intrigué ba léegi amatuma vidéo amaguma loo xam ne weddina loolu te damay def toujours nag wax dëgg yàlla bu ma gisee lu ma doy dama koy jël partager ko si saa si bu ma gisee loo xam ne vraiment dafa jaggi dayoo te bëgguma def erreur damay bëgg a xam dëgg bi mais comment se fait-il que quelqu'un qui cherche à être président du Sénégal muy encourager déjà corruption même balaa muy nekk candidat bu valide parce que Amadou Ba ñun ñëpp xam nañu bu dee dañuy wax rek te yàlla tax dañuy wax ak suñu diggante ak yàlla ak suñu taray bàmmel candidature Amadou Ba ak bu Idrissa Seck yëpp benn la parce que ñoom ñaar kenn génnu ci di wuti parrainage leur seule différence kële Macky Sall moo ko tabb kële xaritu Macky Sall la bokk na ci complot bi ñu demoon nee nañu dañoo dem dialogue noonu pour bokk maanaam est-ce que xam ngeen ne élection Sénégal dama leen di wax lu bizarre tey est-ce que xam ngeen ne Macky Sall moom dafa gëmoon ci biir boppam ne baayam moom Sénégal képp ku ñëw dialogue ak moom noonu dana tappale même boo amul parrainage ak fu mu mën a jaar dina njuuj njaaj ba yow nga bokk parce que Idrissa Seck wax leen ma ngir yàlla ak yonent bi nit ki man gisuma ko d'ailleurs sax ci teeru Sénégal ci boppam gisuma ko waaye nee nañu Idrissa déposé na caution Idrissa déposé na ay parrainage man xanaa xëy na maa juum mais man kan moo gis Idi fenn Njomboor chat mais vous savez que les patriotes on a un combat devant nous man maa ngi entraîné temps yi maa ngi koy dóor bu baax a baax maa ngi dóor 5-5 parce que combat final bi du doon suñu ginnaaw boobu surprise rek may naa leen ko ce combat final ne sera pas à mon absence incha allahu rabbi déedéet le général sera avec vous maa leen ko wax ce combat final ce sera pas à mon absence bu soobee yàlla lii Macky Sall yaakaar ne loolu lay def ci Sénégal ku ko digal nax na ko loolu du am sa Sénégal la baayam moomu ko Bamma jeeyaat Sénégal Macky moomoo Sénégal Sénégal du doon Sénégal ne da ko bandum Sénégal bii incha allahu rabbi ku sénégalais yi bëgg rek moo koy jiite élection moo fi am ak jàmm ak salaam ñëpp bokk ñi war a bokk yëpp bokk bitim réew ñu ngi jox nañu dëgg biir réew jox nañu dëgg juge yi jox nañu dëgg fépp foo laal sénégalais yi la ñu jox dëgg yow yaakaar nga ne yow Macky Sall yaa moom réew mi nañ dem ba ci kanam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu